assalamu alaykum ñu ngi leen ni di leen ziaré su loola nek yeen nga am jamm ak tawfé ak xaj bari amé danaka jamm la solution tv la sa canal la sa chaîne ci kaw nga abonné bo abonné bu nopi nga def sa cloche de notification cloche de notification naka lañ koy défaré bo duggé ci youtube bi dem ci vidéo bi da gis fuñu bind s'abonné bouton rouge boko cliquer nek ci lay blanc bu blanc par dina la won benen cloche ben symbole cloche notification symbole bobu nak mom ngay beuss boko beusse ba nopi dina la gënal trois options yi nga tan mo beussi ka bobu cloche notification moy meuna tax vidéo bo xamné session tv defati nako yow du ñew do nek diga wëri dem ci tip diga wëri wala ngay dem di wër sen canal youtube session tv pour meuna gis vidéo bobu non vidéo day ñew sen notification nga dem ci sen notification nga dem sétani joko sans autant nga dem diga wëri lolo notification di jariñ dafa sa notification bo djugé ci lool non nak nga sétane ma vidéo bo sétane vidéo bo nopi nga sétane ko début à fin nak boko sétane bo nopi nak nga défal ma sa commentaire défal ma sa commentaire défal ma sa zem commentaire bi nak bëgg na tay nak damay ñëw waxtaan ak yeen dama bëgg lepp lo xamné ni bëngé solution tv man ci développer ko lepp lo xamné bëngé solution tv di ci def vidéo dama bëgg ngeen wax ma ko ci sous commentaire communauté bi man ngeen fa dem def ci seen commentaire man ngeen def ci bir vidéo yi ñi def seen commentaire di wax li ngeen xamné ni mom ngeen bëgg solution tv di ci traiter ndax solution tv yéna ko taxaju ay solution la wara indi des fois da nga gis dal lo xamné yow bëgg solution tv indi ko traiter ci waxo ko ci sous description bi ci sous commentaire boko wax ci commentaire bi solution tv dina ci ñew defal la vidéo defal la ci vidéo fekk lo xamne dañ ci war do vidéo dinañ ci def vidéo ndax solution tv yow ya ko mom solution tv ki tok di wax momuko de yow mi di ka sedan yow ya ko mom parce que solution yu fi gene yow ya ko mom mo ra malay demande rek dila ñaan nga abonné bo abonné ba neuf nga def sa cloche notification ndax vidéo yu non note ki ne def solution tv di def yow nga di ka bañ di perdre buguma dal nga dika ñak ci solution tv ndax solution tv sa canal la sa chaîne la comme ni ma nga ko waxé bëgg na ngeen def sen commentaire tay nak dañuy ñëw rek xawa waxtaan tuti soulager ak yeen donte bañu ñu ngi indi sen solution tv ñu ngi indi top solution lu lepp ñu ngay indi ma sha Allah mais dama préciser rek pour ngeen abonné wu tay abonnement la leen di ñaan ngeen abonné wu ci chaîne bi ndax lan pour solution yi xamné ñong koy indi ji yo xamné ñong ko wara indi waat yu bess sax yo xamné dajj paquet la la wax traite ce paquet ubi gis sa bu bess sax bo xamné yaaki dajj sa bop mom la leen solution tv indi mom motax ma leen di ñaan ngeen abonné wu bu ngeen abonné wu nak lool mëno leen ko am lal motax parce que man lañu def vidéo bi def 1 mois wala lu ko upp yow mëno xamné ni solution tv def na vidéo fi demo ci senam des fois man nga dem ci sen solution tv gis fa ben vidéo bo xam 1 mois lañ la bindé nga nan waw li la motax man xamuma ni solution tv defo na vidéo bi xam nga la motax parce que defo won sa cloche abonné won nga rek mais defo sa cloche notification bo abonné d'accord abonné nga may nga point solution tv mais cloche de notification bi yow la jariñ ki bi ngay def abonné bi ngay def solution tv lay jariñ kolak notification mi ngi def yow la jariñ parce que vidéo bo xamné solution tv def nako rek yow dang ci jot ndax motax man la kolak bi yow lay jariñ abonné bi yow solution lay jariñ parce que bo abonné wu solution tv du mën di développer wu tay jini bo abonné wu rek mom mën na di décourager waaw kon nak fi lañuy yaw yeen sen vidéo comme niñ leen ko waxé rek inshallah rabbi bul faté abonné wu walé nak nga défalé sa commentaire comme niñ leen ko waxé rek fi lañuy yam sen vidéo nak solution tv la won aja ñu dem jaajeufate sama gaay sa kaw ci kanam ci lu baax.